assalamu alaykum mbokki aduna mbokki senegal mbokki petite côte am rawatina mbokki ngapol tayna ma ci koñ bi nga xamné ni moy école xaxam té ic bu mag bi ic xaxam nak dafa organiser ben 72 heures bu mag tayna ma ngi toga président bi président ibay na nga def ñu bis te jël la sant li la gëreum di nuy ñëpp di nuy assistance bi ak ñi ngeen andal yépp di profiter di nuyuwale wa dëkk bi di jittel ci nuyo bi monsieur le maire Mamadou Meng mom mi nga xamanteni ni mo waral li yépp di nuyu kilifa ala yi kilifa diine yi di nuyu wa koñ bi mak xalé ñëpp képp ko xamanteni mi ngi yoss koñ mu lay ñu lay nuyu waaw ma sha Allah ibay ginnaw bi nga nuyu ba paré yeen wa école xaxam lan moy sen programme sun programme moy 72 heures de lycée xaxam bi nga xamanteni ça fait presque 5 ans mi ngi ni ñu ko organiser ñu toptal ci ay programme yo xamanteni ni manam 72 heures boko déggé dafa am ben programme buñ ci am bu riche bo xamanteni ni ci kara damay bayyi après Amadou ba le secrétaire général mu dugg ci programme bi wax la nak lan la après ñu soga développer bu boba nak ñu ki wol sant ak ngeureum ñi nga xamanteni tay ñom lañ ci andal muy sponsor yeek parrain yeek yoy nonu ñi nga xamanteni ñoo ci japp bu baaxa baax machallah koku moy présent am machallah kon ma ngi toga ki nga xam moy am machallah am na nga def assalamu alaykum tepp ma ngi fi yang si jam ba di profiter ci occasion bi di nuy le premier magistrat de la ville de Ngaporu monsieur Mamadou Meng di nuy les notables de la ville de Ngaporu di nuy kilifa diine ak kilifa ade machallah ginnaw nuyo bi am yow machallah lan moy sen programme yen wa école xam 72 heures donc lycée xaxam organisé 72 heures donc mën nañ ne deuxième édition la dénommé feu Babacar Diagne Faye di nekkon suñu président bo xamé président bu baax la won ci ñun donc il a tout fait amna daf na lepp ci quartier bi donc seeni trace ci ay trace am lañ nekk du suivre ni donc programme bi comme niko gaay xamé rek 72 heures lycée xaxam la 72 heures muy commencé muy démarrer jeudi le 13 vendredi le 14, samedi le 15. Donc au début jeudi 13, vendredi 14 dañuy am ben setal bu mag bo xamné dañ koy def ci quartier bi. Presque ci coin yek ro coin yep ci tout au niveau du terrain fi nga xamné fa lañuy défé suñu final bi. Donc samedi bi le matin à partir de 7h ñu ngi def ben randonnée pédestre bo xamné chaque année dañ koy def deuxième édition bi en partenariat avec le club randonnée de Ngaporu. Donc à partir de 7h l'après-midi bi il y aura deux finales donc finale cadet ak finale senior donc tournoi bi dafa regroupé won IC yi nek Ngapour yépp particulièrement les IC donc cadet aussi dafa regroupé won tous les écoles de foot de Ngapour donc au final amna ñaari finalistes muy l'IC Brise de Mer ak l'IC Ngering au niveau du senior donc au niveau du cadet il y aura l'IC Haham ak l'IC Gambourou dirigé par Ramos donc bobu moy programme donc le soir am nañ ben soirée ngel bu mag bo xamé Saliou Diouf mo koy organiser avec son groupe donc di sa fait ñu ngi wo toute la population de Ngaporu pour ñu ñew assister 72 heures en partenariat aussi avec la zone 6B ñu ngi wo IC yi nek Ngapour yépp di len ci inviter donc déjà fait IC yépp jot nañ sen invitation sous la conduite de la zone 6B dirigée par Massamba Diagne donc lool lañ amone luñuy wax en parlant de ça ñu ngi remercier toute la population de Ngaporu particulièrement le quartier Xaxam ñu ngi remercier staff di remercier dirigeants di remercier supporters di remercier les membres sages ñu ngi remercier ñop dal amuñu fayu kenn té sa fait final cadre bi dañ amone comme parrain monsieur Omar Cham mom moy parrain final cadre bi immobilier du rivage donc final senior bi le parrain c'est monsieur Mamadou Meng donc de sa fait ñu ngi wo toute la population Ngaporu bayuñu kenn nañ ñep ñew genn jappalé ñu 72 heures yi mu jallu ci jam machallah koku moy am yakarna deg ngeen wax ji leerna setna ibay yow la jox cadeau gi nga def dal di def sante geureum na feccam lir bu nexe ndey ja ko waral ndax mo tey sa mbagama kon am
président Ibaye ma ngi lay jox nga dal di sante gërem waaw Cheikh Wa bu ko defé comme li am wax rek légui ni donc lo gis rek dafa am lu ko waral parce que tay ji ni comme 72 heures liñu wax ci 72 heures yoy nonu am yaaka na wax na len programme bi te programme boko déggé programme bu riche la donc programme bu riche mu ñu ko def sans ay sponsor sans ay parrain wala ñi nga xamanteni ño ci japp ay bonne volonté yu nekk fi ni donc di ci jitter rek ki nga xamanteni tay ji mom comme niñ ko waxe moy le premier magistrat de notre commune moy monsieur Mamadou Meng donc koku nonu mom dañ koy bay ak yalla rek mom mo xam lim bëgg ci liñ ko yenn ci dëkk bi yalla ko suñu borom jappalé yalla oyfa yenn oyfa le ki bi ci kawam yenn bi ci kawam donc diko tamit diko sargal dal parce que mom amuñu fayam à chaque fois bi nga xam bu déggé ni programme ay xaxam mi ngi am dara muy lu mëna doon nak muy mag yeek xalé yépp ku ci dem ci mom soxol day sédd donc sétanuñu ci lél ñi ko lan ci mom dem contentement bu baax ci mom diko ñaanal diko sant diko gëreum bu ci top moy comme finalu carré bobu mu wax nonu grand Omar Thiam borom rivage immobilier donc koku ñoo suñu dekkando la fi la dekk ci koñ bi te du dekkando buñ nan ci buñ fi dekké ba légui franchement bolé na dolem xelam ak xalaatam buñu démé ci mom duñu kon duñu mer mu contentement lañ fay jëlé à chaque fois te dina bolé dolem ak xelam ak xalaatam bu rafet yépp côté social surtout diñ ci jappalé bu baaxa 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 baax final bi mom def na li nga xamanteni tay mom la wara def donc diko sant diko gëreum bu baaxa baax momit mo xam limu bëgg yalla nako suñu borom jappalé jëmele ko ci kaw ci kanam immobilier mbom yalla nako suñu ful ñu jox bo yëpp ak madian pour construction moy Abdourahman Fay dekkando la momit bimu nekk ci koñ ba légui tamit ken méré wuko ndax ASC bi fu mu xewlé dina jël dolem def ci bolé ak ay conseilam bolé ak ay niñu baaxam yi mu xam ak ay jëf jëfam yu baax ci koñ bi wa du ci profiter nam di gëreum tamit quartier bi yëpp parce que nit ki bo nekk ci quartier jital ben mbir ñëpp d'accord ak yow lo xewle ñëpp jog mag ñi xalé yi paay amul kenn kuy tok donc loolu duñ mën ak leen di leen gëreum di profiter di gëreum tamit suñu mama yi nekk ci koñ bi nga xamanteni ñom ñoo ñëkke li parce que tay ji ni buñ démé bané xaxam ñëpp respecté ñu maire yi liggéey nañ ci patch bo xamanteni reyna lool wa parce que ñom tay ji ni ñom ñoo jité ñu top ci té liñu woné dafa lèr yoon bi woné nañ ko bam lèr ñu top ci duko gëna rafétal waaw fi muy teyé rek moy di sant di gëreum tamit ki nga xamanteni tam mom lañuy defal bis bi muy 72 heures ko ñëk waral moy tournoi bobu ñuy wax nonu moy memorial feu Babacar Diagne Fay nekkon suñu premier président dëngali am wax sax liggéey na fi liggéey bo xamanteni ni bu mucc ayib parce que ñun ñi ñëpp ci gënaaw lañ topone muy jité diko tek ci yoon donc ci tank yoy lañ top rek di ci def lo xamanteni ni mom lañu santone mom lañu jangalon waaw lool non dal ñu ko ci sant diko gëreum bu baaxa baax diko ñaanal nak saasu ne fi mu nek yalla nako gënal fi mu joggé di contant ci wa quartier encore une fois di bëgg ñëpp ku lim nak da ngay joom mu ñoo lim kenn di lim di gëreum tamit Cheikh Olivier koku suñu partenaire la bo xamane t-shirt yi ñu sol ni tay ji ni mom moñ ko jox da yow nañ fa dem sax xamna def ben reportage ak mom jot nako sank dafa demone Dakar mais neena normalement demé dina disponible ñu dem fa ni mom def ak mom li parce que lu war la koku non mom lumpul le campement am lumpul bo xamanteni tay ji ni ay touriste la fay indi ak yoy nonu te champion la ci Sénégal gi ndax rally Paris Dakar yi def mom moy représenter Sénégal à chaque fois donc nit la ko xamanteni ku social ku bax ku yaatu ko xamanteni ni dimbal doom adam rek moko tax jog ñu koy sant diko gëreum diko jaajeufal mom tamit ci sponsoring bi nga xamanteni buñu démé teggu ci benn baat daf ci and ak ñun pour ñu liggéey di gëreum tamit ki nga xamanteni tay ji mom lañu wone moy soirée kiñ tuddé soirée ngel bi Ibou Diop momit dekkandoo la fi kenn duñu ko ci ndax nit ku bax la biñ ko xamé ba légui franchement mom tamit lu bax la xex ak ñun lu bax lay wax ak ñun nek ko xamanteni il est respecté partout wala ñun dal chance bu ñu am yaakaar naan yalla bu ko suñu yalla na ci yalla dol yalla duñ ko dolé muy doon ay xewal parce que ay nit ñu bax la ñu amal affaire te ñoñu ñëpp tay ji ni buñ fi togué di gëreum buñ fi joggé donc ñi ngi sant ñëpp di leen gëp di gëreum magu koñ bi tamit ñom pa ba ak imam yi ne ci koñ bi tamit ñi leen gëreum bu baaxa baax parce que tay nit luñu xewle tamit ñom nañ ci taxaw def ci seen dolé def ci seen ñaan donc loolu lañ amul lo xamanteni pour l'instant nañ ko ci wax
di sant ñepp di leen gëreum machallah comme ni ngeen ko xamé rek ñu ngi fi nga xamné ni moy école xaxam ñu organiser 72 heures muy samedi muy jeudi vendredi samedi waay bi gëreum nak monsieur le maire comme niñ ko waxé monsieur le maire ngaparu di maireu dëkk bi di ko baax di ko oyof bëgg ñepp boot ñepp waay di gëreum tamit Omar Thiam borom le rivage ñu ngi koy nuyu mom tamit di ko baax di doomu ngaparu waay di gëreum ki nga xam moy Abdourahmane Faye machallah mu jàng constitution mom tamit di ko baax di sama xarit sama doomu nday di gëreum ñepp di contane ci ñepp di leen jox di dajé inshallah samedi feulé ci stade municipal bu nga pom ñu ñew japp ci 72 heures wi surtout ngel bobu la ñuy def non parce que tay buñu joggé fi fi lañ ko programmer mais dañu xol ni affaire bi nga pom yépp la ñu dem ba ci stade bi bu mu nekk à la portée de tout le monde ñepp mëna genn ñew ñu fété ko parce que tay ni li ni bo xolé tay ji ni 72 heures kafa ak réel ak fo ak xamanté donc contentement rek lañ ci mëna jëlé ñu ci jëlé leneen lo xamni du lool donc di wo wa dëkk bi yépp surtout la zone 6B ñu xamanté Massamba Diagne mom moko jité ak wa Kayel parce que tamit li profiter li profiter tay dañ xamanté ni tay ay sékel dafa xew Kayel dafa xew yalla doli ñu fiñuy sentu Kayel mu yegg fa ak jam di ci profiter di remercier sen président bi Mbaye Wade ak Mass mi nga xamanté ni tay ji ni mom mo nek intendant bi ndax ñun tay ji ni bo gisé li ni final bi le 8 bi passé la warona doon programme bi mais Kayel mo taxaw ñu acc ko parce que bëggu ñu bolé ñaar programme ndax lepp ngaparu la donc ngaparu kon ben rek la mu ñu doon ñaar donc bu ki xawlé keneen dañuy bayyi parce que mom moy équipe fagnon bi képp kuy ligéyel fi ni rek club bi fi nek yépp Kayel lañ wara ligéyel parce que loolu moy yoon donc ñu ngi leen di sant di wo ñëpp nak di wo population ngapuru yépp ño japp taxam ni bi seen bis la jërë ngeen jëf.